يقول آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين ñu jëkkoon natt yi jànkonteel moo gën a métti te yàlla def yàlla boo xoolee saxaaba yi fi jaar fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna te loolu ñu jaaruñ ci moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ba muy yeble ca geeru 14-18 ñu bari xamuñ nam demee am na ci loo xam du neex a wax ci borom waaye sëriñ bi waxoon na ne da doon jihaad te bi muy jihaad yi jëmmam la demee yóbbaalul kenn ndax bañ kenn ku ci faatu astaxlisu li nafsi mooy jihaad jëpp mel na moo ko yenu du ci yóbbaale kenn bu ndam la dikkee mu tasaare ko ñëpp bokk ndegam nag fa yaqtuloon wa yaqtuloon nag mënta ñàkk moo tax ñam yebaloon ci guerre ba ña ca waroon faatu loolu ko indi am na ci ñoo xam ne itam sëñ bi da leen di jullee ngir xam ne dañuy faatu ci guerre ba kon Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko fay dañu jël suñ lépp jox ko te bañ koo booleeg dara ndax neewoon nag ku ma jox sa lépp ma yorul la sa lépp ku ma jox sa leen jox téye sa leen nag la nga ma jox ma defaral la ko kon nañ fexe ba jox ko suñ lépp te bañ cee sa dara neewoon nañ ku ma jox sa jëmm ma wutul ci jëm te ku ma wutu ci sa bopp naa fa xam loo fa xamul man fa loo fa mënul sañ fa loo fa suñu kon nag nañ sant yàlla bu baax a baax te xam ne ñu baax njëkk ànd Serigne Touba Cheikh Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sall Ndiaye sëñ Massamba Diop Samb sëñ Darou Assane Ndiaye sëñ Modou Fadjama Niang Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Issa Dieng ñoom ñëpp dañoo jëloon seen lépp jox ko Sëriñ Tuubaa te desaluñ dara am na génn kilifa bu mag ci ñoom ci Cheikh si mastama wax ne ma Sëriñ Tuubaa de kenn ku ci ne day mel ne koo ko liggéey ci Cheikh su ko ne lam la waroon a fay mooy ndegam dangaa jëloon sa jëmm jox ko mu fayewaat la jënd jëm mu sax jëm la liggéeyal waaye kenn ku ci ne yemu ci jox la jënd jëm waaye ay junni la teg sa ginnaaw ñu lay liggéeyal kon Sëriñ Tuubaa man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa ne suñ borom di fay rek ni lay fay mooy benn boo ko defee mu fay la ko ay téeméer te kenn ku ma sa jëfal ak sat la képp ku ma sorotal ba àddina tukki say sët teraanga day sat noonu te lu dugg mu yóbbu leen kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax te gën a àndandoo gën a bennoo gën a àndandoo gën a bennoo ndax wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu loolu suñ borom ko wax ci alxuraan digal ko jur jëpp wa takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkari wa ulaa'ika humul muflihuun waaye itam wazkuruu ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'daa'an fa allafa bayna quluubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwaanan wa kuntum 'alaa shafaa hufratin mina n-naari fa anqadhakum minhaa dellu waxaat ne wa laa tanaaza'uu fa tafshaluu wa tadhhaba riihukum bu leen di xëccoo ndax bu ngeen di xëccoo seen doole day néew kon yéen taalibe yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha di fàttaliwaat ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax moo ñaanoon ne te Sëriñ Saliou bokk na ci xasida yi mujj jàng waxtaan yu mujj wax tari na ci xasida ga yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa yow suñ borom maa ngi la ñaan taalibe yëpp nga dugal leen ci xisnullahi alxasin bi nga xam ne ku fa tàbbi dara mënatu ko bët di ak sa caw waaye nag maa ngi lay ñaan nga dajale ma sama mbooloo mbépp ba dara mbañ leen tàggale kon nag taalibe bu ne na fexe ba góorgóorlu mbokkum taalibe moom gis di xool Sëriñ Tuubaa ci moom bu dee xool Sëriñ Tuubaa ci moom gis lu ko naqari man noonu laay doxee képp ku ma gis bokk ak yow Sëriñ Tuubaa lay xool ci yow képp ku ma gis nga taalibe Sëriñ Tuubaa ma def la sama mbokkum taalibe nga xam ne ak taalibe képp am solo te Sëriñ Tuubaa lim ñu boole mu ñu ko séddoo kenn ku ne Sëriñ Tuubaa defal na loo ko mu taxee kenn ci ñoom ku ne boo xoolee jëmmam ci Sëriñ Tuubaa rek moroom mënu ko def lu ko naqari ndax nit moom boo xasee bëgg Sëriñ Tuubaa rek man gisatuma si sikk koo xas bëgg Sëriñ Tuubaa rek gisatuma si sikk te loolu nag dafa ñëpp nekk te ku xool leneen ko bokk Sëriñ Tuubaa ku ne adduna tax te adduna lu mu bugg yàqu ko bakkan lu mu bugg yàqu ko kon nañ ñu xoolante Sëriñ Tuubaa ci suñu jëmm kenn ku ne na may jëmmam magi taalibe yi de ñoo bokkoon sëñ bi bokk benn naan waaye mosoo cee dégg ñaari mag ñoo xam ne jàppante nañ
kenn ku ne yaa ngi xool Sëriñ Tuubaa sa morom foo fekk sa morom mu gën a la sa jëmm saxaaba yi kat loolu la leen alxuraan tagge woon wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun ba mu bëggee xam ba xam dégg nañ ko déet da leen a taajal aw ñoom yoon doo ko ndawal ni ci biir ñoom ñëpp ku ko daj bàyyee ko sa morom ba ndam la jeex doo ko ndawal lu des mu xam ne dégg nañ aaya bi wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun kon fu ngeen la Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax rek fu ngeen déggee ñaari xëccoo adduna tax waaye kon bu fekkee Sëriñ Tuubaa képp tax kenn du ci xëccoo ndax julli kenn du ci xëccoo koor kenn du ci xëccoo natt ak asa kenn du ci xëccoo dem Màkka kenn du ci xëccoo liggéey Sëriñ Tuubaa kenn waru ci xëccoo bu ci xëccoo amee rek kooku na xoolaat boppam te bu ci adduna duggee Sëriñ Tuubaa génn kon nag ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm di gërëm njiitu daayira Sëriñ Mouhamadou Ndiaye ci yitteema persévérance taxawaayam ak mboolem ñu ngi ko àndal ci dëkk yëpp ndax kenn mënul dara mbooloo gi ngeen def moo tax lii ngeen mën ko def di gërëm Sëriñ Mbàkke Njaay ci taxawaayam persévérance ndax bañ duggee ci réew mi ba na gën a ñoo ànd waaye taxawaay bi ne woon ci sëriñam rek moom lay gis ci moom kon ñi ngi sant bokk taalibe bi fi ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa te ngeen doogu ci gëm ko rek xam ne xasida yi moom bu ngeen ko dee jàngate di ko sellal tey day yi ci kër Sëriñ Tuubaa bi ñi du ñëw daay rëyit nañ ci gën a góorgóorlu ndax lii néew leen Sénégal ku ne Sénégal ku ne yaa ngi julli ci ajjuma di siyaari jumaa ji di siyaari borom Sëriñ Tuubaa di siyaari sa sëriñ kon fii moo fi kër Sëriñ Tuubaa te kër Sëriñ Tuubaa kat nañ leen xam ne bu jamono naxee wala ñàqare am wala jafe-jafe am ku dugg kër Sëriñ Tuubaa ba kon nag war leen a bàyyi ba jafe-jafe wala tiitaange am ngeen fay door a dem bu fi kenn nekkut tam ngeen war fay siyaare kenn dee leen fi ñëw te xam ne Sëriñ Tuubaa ngi di gis ndax ñun ñii kat ñu jàkkaarloo seen bët yi mënu leen a jariñ dara lu ma seen pasteur Sëriñ Tuubaa siyaare si ngeen ñi siyaare si itam parce que Sëriñ Tuubaa rek ngeen ci yaakaar waaye du suñ jëmm yi kon bu ngeen ñu gis itam te kër gi nekk di kër Sëriñ Tuubaa itam bu ngeen amee pasteur foofu doogu te ñaan fi te am ci yitte pasteur na leen war a Sëriñ Tuubaa daal leen ci ak kon ñu ngi ci soññ ñëpp di ci góorgóorlu ngeen gën cee góorgóorlu ngeen xam ne kenn liggéey du Sëriñ Tuubaa lu ko ëpp ndax ñaari waxtu ya nga bàyyi wala ñetti waxtu ay bis ba ay bis ngeen ci kër Sëriñ Tuubaa gi loolu yàqul leen dara adduna nag day loo xam ne ku ko topp du jeex adduna ku ko topp du jeex kon waxtu ya nga bàyyi ngir liggéey la ko Sëriñ Tuubaa mu wóor la yaa ngi ci Sëriñ Tuubaa di ko seeral yàlla di ko seeral Sëriñ Tuubaa moo xam ne daal muy loo xam ne daal la jariñ ci adduna la jariñ ci àllaxira loolu ñëpp ci war di soññante ku ci gis sa mbokkum taalibe bi ngeen dëkk nga gis moo taayil ci daayira yi lu ko defee dee ko ci soññ ndax watawaasaw bil haqqi watawaasaw bis sabr te ay jullit fu ñu nekk dañuy soññante rawat na taalibe Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh